d'accord léegi yéen profilu conseil départemental bi ki ñu teg samp ko def ko candidat Benno Bokk Yaakaar Matar Diop ndax nekkul candidat boo xamante ni tey candidat bu sérieux la boo xam ne yéen mën na leen a gagné. kooku candidat humiliation Touba la ak waa Touba Macky Sall daf ko def pour humilier Touba war na du ngeen dara ndax Cheikh Abdou Bara ma fa nekkoon nga xamante ni maanaam ku ne xam na ne fi mu bokk sacrifier boppam wàcc boppam jàppale Macky Sall ñu di ko xas ngir Macky Sall waajuram bu jigéen faatu mu kon ne jàppale Macky Sall rakkam faatu muy kon ne jàppale Macky Sall waajuram bu góor faatu magam bu góor faatu mu kon ne jàppale Macky Sall tey Macky Sall kooku la jël ni ko demal tegi fële jël benn waay boo xam ne dëkkul sax Touba ñu di ko kaay nga nekk candidat kooku humiliation la dama defe ni nag gor yu mel noonu bu fekkee da nga leen bëgg toroxal Touba yépp ngay toroxal man ànduma Macky Sall ànduma ak Abdou Bara mais bi ñu ko defee loolu man war naa ko téléphone naqarlu ko nee naa ko lii ñu la def humiliation la parce que bu Matar Diop gagné Touba mooy wan ka ni maanaam amul kenn ku sant Mbàkke koo xamante ni tekkiti nga dara si dëkk bi te loolu du fa am man sama bakkan laa ci teg Matar Diop du gagné Touba tama ne fi same mais président bu jàppee ne moom moo ko mën a gañal tamit am na sañ-sañ tabb ko. mais xam nga loolu lépp ay deal la ak ay lobby man xam naa lay xew ay Mouhamed Sall yooyu ñoo ne si ginnaaw naan ko da ngay samp ñoo xam ne dañoo bokk APR même ëllëg boo daanoo ñoom ñu continuer nekk fi ci parti bi loolu yëpp xam naa ko ay programme la yoo xam ne ñoom ñoo ko teg. département bi candidat yi tamit boo xoolee presque ñu si bëree bëri say mbokk lañ ku si mel ni tey sëñ Fallou Mbacké jiite Yewwi Askan Wi kooku tamit mënoo wax ne du candidat boo xamante ni candidat bu sérieux la. xam nga Fallou Mbacké bu ma doon man du nekk candidat sama mbokk la bi muy dugg sama police sama baay moo ko dalal sëñ Mbacké Sow moo ko booloon ak moom ni ko demal sa maam sëñ Bara moo ko njëkk sampal mitin sëñ Bara dem fa ànd ak Amin Tall li mu am si politique sama baay la ko jaar xam naa ko baax a baax bi ñu koy nommé secrétaire fédération bi tamit. lu tax nga ne wutoon dem candidat. parce que amul département bi njariñ amul benn bilan bu mu fa def ndax mënu ma nangu yow ngay dund ci fonds de dotation foo di concours jënd ay oto jël ay policiers yoo xam ñu ànd ak yow nga leen fay teg lépp salaire la ko def tey ji am na ñoo xam ay conseils la yoo xamante ne tey ñi ngi fa nekk am ay sessions yu def mënuñu leen fay patrimoine bi nga xam conseil département bi ñoo ko jëlee woon ci conseil régional sax tey ji saaxee nañ loolu ba pare ñaari mu këpp yelwaani waa Yewwi Askan Wi ndax waa Pastef dañ faa liggéey bu am solo ba tàmbali woon di jóg Fallou Mbacké taxaw fee bëggoon commune Touba doon si wax ak sëñ Sidi ak sëñ Moustapha Ndiagne ba amoon si yaakaar ñu def ay réunion ñoom ñu ne moom nekkul candidat ci Yewwi Askan Wi jékki-jékki ba nga xamante ne xam na ni commune bi joxuñu ko mu taxaw ne candidat lay doon mais ñooñu waa Yewwi Askan Wi bu amee fulla ak fayda dañuy xeex combattre candidat Fallou Mbacké ndax ñoom bu ñu gañee Fallou gañee ñoom dañuy wax ni yéen amul leen fu benn njariñ te suba député yi daf du leen tànnaat loolu moo waral tey bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi amoon nañ mandataire bu njëkk tey mandataire boobu noonu dañ ko dindi samp Fallou ndax boobu Fallou nekkutoon candidat yooyu moo lay wane nit ki da ngay gëm sa bopp xam na ni Fallou bu demee mel ni moom kese du am dara mu sukkandiku ci Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko nag dafay nit ku baax ndax comme moom jàpp na ne da koo jàppaloon élection présidentielle il faut mu delloo ko xorom si mais tey amul benn nit bu bokk Pastef boo xam ne Fallou Mbacké dugal na la ku dul xaw ma Cheikh Thioro xaw ma te moom bu noo jaaru woon tey jii li Pastef am Touba kenn ki nga xam moo bokk Pastef moo jiitu la si professionnel moom mu jiitu la si majorité bi ñu def benn équipe àndandoo dem mais xool tey ji commune tey ji Yewwi Askan Wi au niveau de département Mbacké daanaka juróom-ñetti communes yoo xam amuñu fi liste mais lu grave la. ah kon amuñu 16 communes yëpp matlawuñu. am na juróom-ñetti communes yoo xamante ne maanaam amuñu fa liste. Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi waaw. PDS waxi nopp. PDS moom même wàllu bu Cheikh Bara Doly bi Cheikh Bara Doly nekk seen candidat. dama ni kooku Fallou Mbacké yam ndax moom moo nekkoon premier vice président conseil département dafay Cheikh Mbacké sama mag la. premier vice président conseil département moo ko nekkoon dafay 150 000 ak 100 litres essence boole ko président groupe parlementaire kooku bu meloon na mu war a mel ak sama diggante ak moom man mii lay bàyyi ma ji ndax wàllu Sénégal man mi maa ko joxe man maa jur doom ji. mais tey dañoo bëgg a fexe ba nga xam ne dañoo bëgg a tàggale diggante président Pape Diop ak Ablaye Wade te loolu du fa amee bu ko defee ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk PDS amuñu benn base pour que ñu bëgg a ñëw aaki moo yëf yi te loolu du ko am duñ ko nangu ndax ñun li ñuy ñor mooy intérêt ak donne bi fi Ablaye Wade bàyyi woon nekkul donne deret tey boo gisee ki nga xam moo nekk sax maire Dakar candidat maire Dakar bi lan la doomu Ablaye Wade la jege li mu nekk doomu Ablaye Wade moo tax ñu def ko Doudou Wade ah mais xam na ni Pape Diop moo gën profil foofu noonu Doudou Wade bu fekkente ni maanaam moom fexe na ba nga xamante ni Pape Diop tàggu nag Ablaye Wade pour moom mën a profité nga xam ne bu ñu demee élection législative 2022 pour Doudou Wade jiit liste nationale bi
ndax xam na ne bu fi Pape Diop nekkee Ablaye Wade jiitu ko moom moo koy jiite te Karim Wade du ñëw loolu lépp ay calcul politique la xam na li xew. est-ce que jàpp nga ne Cheikh Bara Doly mën naa gagné département Mbacké. non mënu ko gagné ndax xam nga département Mbacké PDS dafa xamagul boppam dafa defoon la amoon moo fi am ba tey mais bu ñu génnee si élection 23 mars janvier dañu xam ni PDS ga fa nekkoon nekkutu fi Ablaye Wade du ñëw tëllu ko sax ñu ngi ko ñaanal wér gu yaram mu gudd fan mais Ablaye Wade du tegaat tànkam fii parce que tëllu ko. li ñu def ay lubi naan Ablaye Wade daje na ak diw loolu lépp dara amu si Ablaye Wade dajewut ak kenn Ablaye Wade maanaam depuis 4 mois ngi nii dafa tëju. kenn gisu ko. wala dafa feebar. ñu ngi ko ñaan daal wér ak jàmm mais kenn gisu ko kon bu fekkee ay nit ñooy bind naan Ablaye Wade daje na ak waa coalition bi daje naa ne dajewut ak kenn coalition bi kenn demu fi pare. ñaareel bi mooy waa PDS ñu nekk Touba ñu si baree àndoon ak Karim si ànduñoo ak Cheikh Mbacké Bara Doly man lan àndal. lu tax ànduñoo ak moom. mais xaw ma laaj leen ko ba pare yëf yi du yëf yi PDS yëfi nit la mooy est-ce que sëñ Cheikh bi mu nekkee maanaam député ba léegi jariñ na askanu Touba dara est-ce que bi mu nekk groupe parlementaire mi ngi leen di jàppale loolu mooy li nga xamante ni moo jar a laaj waa Touba te Touba Ablaye Wade du seen sëriñ dañoo séqoon ak moom ngor fay nañ ko ba pare lan moo des lii yëfi local la. amul mbubboo jëmi Ablaye Wade naan Ablaye Wade du gagné waat Touba maanaam ndax Ablaye Wade politique Touba tey lii du yëfi Ablaye Wade bukk ci liste bi. Ablaye Wade yoonam nekku si commune ba. ndax wàllu da nga gis ne dañuy mbubboo Ablaye Wade. dama ne wàllu seen bopp la waaye du wàllu askan wi ndax man mi ko génnoon pour wàllu askan wi léegi damaa jëli surru bi dugal ko si bokk gis-gis muy wàllu wàllu Sénégal. d'accord mais léegi am na beneen candidat bu fa nekk docteur Ablaye Niane aussi. mais kenn xamu ko kooku technocrate la mi ngi woon fii impôt domaine après mu ju maanaam génn foofu noonu xamu fu mu nekk léegi ab technocrate boo xam ne da ngay ñëw sol ay costume di jaay am xam-xam foofu noonu population Touba dafa am lu ñuy dund koo xamante ne da ngay jege nga leen nekk candidat sérieux au niveau de département di leen jàppale si la nga man kooku lañ waa Touba defal Ablaye Niane yow mi yaa xamee kenn xamu ko ndax bi muy ñëw si coalition bi dafa jàppoon ne bu ñëwee dana mën a jiite pour maanaam nekk candidat mais ñu ne ko yow fii xam nga doo fi nekk candidat yow kenn xamu la foo toj toju fenn kon Ablaye Niane kenn miinu ko Touba lu ñu bari kenn xamu ko Touba yow mi ko wax mais programme Matar Diop tamit loolu lañ koy waxal nañu bari ñoo yem rek ak galo bi mi nga xam dëkkul Mbacké nga xamante ni ak njabootu ñëpp ngi fii bu feebaree sax du fajoo Mbacké mais est-ce que Abdou Mbacké Ndaw jàpp nga ne mën naa gagné Gallo Ba ñëwaat foofu parce que lu tax mooy Abdou Mbacké la mu fa def Gallo xaju di ko def bokkuñu sax mais Gallo du maire mais dama ne même li mu yoroon moo ëpp maire doole li mu yor nii moo ëpp maire doole nekkoon na DRS ministre de la santé est-ce que tax na Mbacké am hôpital jox nañ ko fii direction boo xamante ni ay milliards lay seere est-ce que tax na Mbacké am dara ñu ne Gallo Ba ko fi indi néew fa baayam néew fa yaayam néewu fa ay doomam nekkuñu fa du fa fajoo weekend ba weekend la fay ñëw kooku dañ ko jënde ka nga xamante ne tey boo demee këram fekk fa soxna may doomu sëñ du borom dër bi nga xam bu doon góor mooy ne xalifa général des mourides da nga ko jënd ki nga xamante ne tey moo tax sëñ Touba am kër Touba Mbacké da nga ko jënd ki nga xam moo tax sancaan yi am ay hôpital ak dispensaire da nga ko jënd ki nga xamante ne moo tax maanaam Mbacké tàmbali ñu dafa stade bi da nga ko jënd ak ki nga xamante ni tey doomu dëkk bi la mu liggéey foofu noonu baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.